dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah jërë ngeen jëf ci ànd beeg AGT News xibaar yu bari yitteel yéenekaay ci samedi tey ji ñetti fan weeru août atum 2024 Sud Quotidien ci xëtam gu njëkk di wax ci déclaration de politique générale bi premier ministre Ousmane Sonko war a defi assemblée nationale assemblée boo xam ne yéenekaay bi ne opposition baa ko contrôlé waral ci xëtam gu njëkk journal ba ne Sonko au défi de la majorité yéenekaay bi ne proposition de loi ba ñu dugal ci assemblée nationale bu jàllee ba ñu xàll yoonub DPG premier ministre défi bu mag dana taxaw ca kanamam te mooy janook assemblée boo xam ne opposition baa fa gën a teew loola nag yéenekaay bi ne risque bu mag a mag la ci premier ministre Ousmane Sonko ndax motion de censure mën na ko ca fekk Jéegi Jóob mi jàppoon ne ñàkk def passation de service dara du ko ca fekk ndax moo ne ca dëgg l'info ñu yëgal ne dañu koo convoqué ca section de recherche bu Kër Massar yéenekaay bi ne li waral boobaleb convocation bu Jéegi Jóob tuddee campagne d'intimidation mooy ñaar fukki fan ak juróom-ñeent weeru juillet bi daa waroon a teew ca direction de la promotion de l'économie sociale et solidaire jokkalante léegi ak ko fa wutu lu jiitu loolu yéenekaay bi ne yónnee woon nañu ko ab notification bu koy xamal ne war naa liggéey ak inspecteur des affaires administratives et financières bu ko defee ñu tënk la mu fa bàyyi teg ka koy wuutu bu ñëwee ñu jébbal ko yéenekaay bi ne loola yépp defu ca dara ba nuppi nag bésu passation de service ba kenn gisul Jéegi kenn déggul Jéegi loola waral ko fa wuutu ba tey mënta tàmbali liggéeyam booba jamono ca enquête général Jean Baptiste Tine demoon ca Bandia fa accident bu metti am démb ba ñetti nit ñàkk ca seen bakkan yàq keteme service yi moom ministre de l'intérieur nee na police gendarmerie ak ñépp ñi nga xam ne ñooy ne ci tali bi war caa liggéey ñoo deful seen liggéey na mu waree ay caméra it yéenekaay ba ne am nañu yéene samp ko fu ne ngir transparence maanaam yëf yi gën a leer Les Échos ne Jean Baptiste Tine kay ñépp la ramassé accident yi am ci talibee ko naqadi moom ministre de l'intérieur ca booba lépp journal mu naan lii am tey responsabilité wu conducteur yi la maanaam ñiy dawal waaye itam police ak gendarmerie ak service technique yi 24 heures ne Jean Baptiste Tine teg na loxo ba fay metti journal ba ne joxoñ na fa jafe-jafe ba dëgg ne soxal accident yi di police ak gendarmerie ñi ne ci tali bi te contrôle ba ñuy def ñu bari jàpp ne jaarut yoon réew mi quotidien ne moo taxit lekkatomb sa poursuit musiba baa ngay wéy journal bi ne ñetti nit ñoo ñàkk seen bakkan démb ci accident bu am ca Bandia yéenekaay bi ne lu ëpp ñaar fukki nit ñàkk nañu seen bakkan ci fukki fan yi nu weesu tribune ne ñaar fukki nit ak juróom la ñoo faatu diggante alxamis ñaar fukki fan ak juróom weeru juillet ak àjjuma ñaari fan weeru août journal bi ne fukki nit ak ñaari ña nga faatoo ca diggante Ngaay ak Kébémer juróom benn ya faatu ca Ndulu Majji ñetti gone ab camion faat leen ca Saara ya ñeenti nit ñàkk seen bakkan diggante Bandia ak Louga ministre Jean Baptiste Tine ca booba lépp yéenekaay muy joxoñ dawalkat yi waaye itam ñiy jëfandikoo tali bi ak ña cay taxaw di liggéey moo xam police moo xam gendarmerie yégle na itam ne ay matukaay yu am doole daanu ko jël ngir loola dak loola libération tuddee ko les vérités de Jean Baptiste Tine maanaam ay dëgg ministre de l'intérieur gu mu yëkkati ci accident yi bari lool ci tali bi journal bi ne ñépp la joxoñ baaraam tuuma takk der yeeg service technique yeeg dawalkat yi source a waxtu woowa dinu yeggee xibaar ci grève bu liggéeykat ya ca Sabadola Gold Operation yéenekaay ba ne gannaaw seen grève booba ñu sumb doon ñaawlu liñ leen bañ a fay seen heure supplémentaire direction ba mag leen tontoo gatsa ba ñu liggéeyee ba digg bëccëg war a ñëw ca restaurant ba ca bërëb ba xewlu yéenekaay bi ne dañu koo tëj ne leen kenn du fi dugg libération ne yemuñu ca contrat wu gréviste yépp itam dakkal nañu ko ci lu dul yoon Dakar Presse waxtu woowa dugal ñu BRT ne ñu BRT boobaa ngay dicté yoonam journal bi ne plan de circulation bu bees la ñu def ci Ndakaaru lépp luy charrette ak xeetu puus-puus dindi nañu ko ci mbedd yi tere nañu leen itam ñu jege yoon wi ñu xàllal BRT yi di bus rapide transit ñu dellu si ci liggéey yeeg l'observateur mi ñuy xamal ne CSA ak UNSAS ña ngay ñaawlu précarité de l'emploi maanaam liggéey yi nga xam ne wegul te itam wormaalul doomu aadama journal bi ne yooyu syndicat ña ngay ñaawlu ni ñuy bundu xataale ak agressé yenn liggéeykat yi ci seen bërëbu liggéeyukaay yooye ñu ne dafay tax ndaw ñi découragé ñàkk yaakaar ba ñenn ñi dafa jaaree jël gaal dem bitim réew njiitu réew mi ñi bokk ci gouvernement bi yépp def seeni déclaration de patrimoine Walf Quotidien ca la wax tuddee loola jeu de cache-cache booba jamono ca Direct News ñuy wax waxi reddition des comptes Oumar Youm ne reddition des comptes d'accord nañu ci waaye ñii li ñuy def dafay xeeñ fayantoo ndax Oumar Youm nee na dañuy tànn seeni juge yooyu jàpp na ne bu ñu leen tànnee ba noppi dañu leen di xàllal yoon wi ñu war a jaar liy firndeel tànneef googa nee na mooy rapport yi ba ñu génnee yàgg na waaye booba tey amul kenn ku ñu jot ni taq nga ca ku ñu wóolu mbaa ñu ubbib enquête libération booba jamono di ñu yeggali tukkee ci enquête bu Cour des comptes ñeel agence pour la promotion et le développement de l'artisanat yéenekaay bi ne ab pillage fa amoon maanaam alalu askan wa ña ngi ko doon roppet di ko sàcceenu ne journal bi ne ba ay rapport génnee joxoñ ña def loola rapport yooye dañu kaa mujjee suul yëf ya ba tey furaas daane xëddeen journal bay dinu xamal fonds de garantie yu ñeel projet artisanaux yi naka la ko gaaya roppatee bam jeex tribune jamono jooja naan ñu luubal ba ci crédit mutuel du Sénégal soxal xaalisu FONGIP ba gaay
dañu caa def 2 poids 2 mesures maanaam kumba am ndey ak kumba amul ndey yéenekaay bi ne la koy firndeel mooy Ndem Dieng di ki topp ci Aïda Mbodj ñu tudd ko ca moomaleb mbir bàyyi nanu ko te def mandat d'arrêt international ci ñeneen ñañu ci joxoñ Le Quotidien moom xëy joxoñ ñàkk gi gën a am doole ci Sénégal yéenekaay bi ne la pauvreté prend l'ascenseur journal bi ne juróomi téeméeri junniy pauvre yu bees wàññe nañu leen ci ñeenti at yi nu weesu yéenekaay bi Madiambal Diagne bi ne kër yi jigéen ñi yor nag ñoo gën a mucc ca ñàkk googu di pauvreté Le Soleil booba jamono ma nga ca journée de mobilisation citoyenne et de l'arbre bi ñuy amal ñetti fan jàpp ñeent njiitu réew mi woote ci ñu saxal garab ngir dundoo journal ba ne boobale bés nag dana ko yóbbu ëllëg Touba moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye Touba googa yéenekaay bi ne noppi na ngir teeru njiitu réew mi ci bis booba mu jagleel saxal garab 24 heures yi dëggal ko ne Touba ngay xaar njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ci dimanche ji lieutenant colonel Modou Diouf dëggal ko ne Touba noppi na ngir dalal njiitu réew mi te it ñépp ñu war a gunge dëkk bu sell bi ca boobaleb xew-xew teew nañu fa Khalifa Sall moom leer na ne mi ngi ci opposition bi léegi levé ne borom taxawu Sénégal ma ngay xamle sax ni dàq na lépp luy lëkkaloo digganteem ak nguur gi fi ne tey njiital Sonacos gu bees gi jamono jooju di diggee juróom-ñaari junni xëy ci jamonoy campagne agricole bi maanaam 7000 emplois saisonniers libération moom dinu yeggeelu doy waar njiitu village bii di Balla Bassène dañu koo jàpp mu doon def trafic de drogue intérieur yéenekaay bi ne Malamine Badji moomu fukki ati kaso yu muy tëdd lañu ko tëj luy tolloog benn tonu yàmba yéenekaay bi ne moom lañu fekkoon ca këram ñu wax ci kaso yeeg l'observateur mi ci sekk waxtaan wu yaatoog Abdoulaye Ba di ex cadre administration pénitentiaire muy wax ci kaso yeeg ni mu feese mu ne ñàkk programme réhabilitation ak réinsertion bokk na ci li waral kaso yi gën a fees ndax daanaka ku ñu fa tëj ngir njombe boo génnee defaat ko mbaa nga def bu ko raw dellu si ñu naan leen récidiviste noona la ñuy jaaree dem Rufisque Ouest yéenekaay yu bari xëy yéegee ñu génnuk àdduna maire ba di Alioune Mar Le Quotidien naan Rufisque Ouest ñàkk na maar athlète sénégalais ya teew ca Jeux olympiques 2024 ya ca Paris tey ñàkk daanaka bépp jongante bu nu sumb l'observateur ca la xëy ne Paris n'est pas encore magique pour les Lions sunu lamb moom ma nga ca combat bi war a am diggante Ama ak Franc yéenekaay bi nañu weeru février atum 2025 lañu koy tëgg ca Les Échos biram ñi ngi tëj coow li ci combat Balla Gaye 2 Modou Lo ne booba lépp combat du ma sa am ndax Modou Lo juróomi téeméeri million sax buñ ko fayoon du tax mu jël Balla Gaye 2 moom Modou Lo Les Échos ngay dellu si ci jaar-jaaram yéenekaay bi ne maigrichon booba maanaam ku tuuti ka woon moo mujjee doon roi des arènes ñamu bokkal écurie di indi seede yu daw yaram ca Modou Lo ma ñu ne liggéeykat la waaye itam ku xam àddina la doon itam modèle bu mucc ayib ñu taxaw foofa ñun ñaanal leen kenn la jàmm dig daje ëllëg incha allah. AGT News.